bismillah. Sëriñ Afe jaarama sëriñ Afe jaarama bëgg nañ la dootul dañ billahi lii de dootul dañ bëgg nañ la dootul dañ wóolu nañ la dootul dañ sopp nañ la dootul dañ billahi lii de dootul dañ sëriñ Afe jaarama sëriñ Afe jaarama bëgg nañ la dootul dañ sopp nañ la dootul dañ wóolu nañ la dootul dañ billahi lii de dootul dañ yaay leeru soo fi dem doonay sëriñ Amar Jaañ di sëtu Babakar di sëtu sëriñ Moodu Jaañ sëriñ Afe jaarama sëriñ Afe jaarama bëgg nañ la dootul dañ sopp nañ la dootul dañ billahi lii dootul dañ Baay sa doom ji jar naa roy sëriñ Afe jar naa roy yar na ndaw ñi piir na leen xamal na leen seen diine sëriñ Afe jaarama sëriñ Afe jaarama bëgg nañ la dootul dañ sopp nañ la dootul dañ billahi lii dootul dañ billahi min ash-shaytan ar-rajim bismillahi ar-rahmani ar-rahim alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat was-salatu was-salamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin mbokki jullit yi ci turu Sëriñ Maxtaar Naar Lo mi yor daaray Kokki ak ci turu waa daaray Kokki yépp ci turu ndongo yi yépp ñi ngi yëkkati nuyoo di nuyoo lislaam di ko jëmale ci sunu sëriñ sunu kilifa di sëriñ Amar Jaañ ak sëriñ Njaga Jaañ ak njabootu maam Njaga Fatim Jaañ yépp ak bokki Jaañ yépp waaye di ko jëmale timit ci ndongo yi nekk ci daara ji ak waa daara ji yépp nuyoo bi di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sëriñ Maxtaar nag daf ñuy yabal ki jiite délégation bi di doom di professeur Sëriñ Xaadim Lo boole ñoog timit ab chauffeuram di Sëriñ Samba Sall ak man mi di Oustaz Ahmed Diop mu yóbbante ñu nag ay kaddu yi nag di kaddu cant ak ca kaddu yi ngërëm ak kaddu yi soññee muy xamal sëriñ bi ne am na mbégte mu rëy rëy ak kontante ci daara ji ak liggéeyu daara ji ak ni ñu taxawoo daara ji di xam le na tamit daara ji ak daara jee di daara Kokki xàmmewu leen benn lañ duñu ñaar di xam le ni amul jataay bu gën a màgg fa moom wala mbooloo mu gën a màgg fa moom jataayub daara ak mbooloom daaray alquranul karim di leen wax ni rek daara yàlla moo ko yoral boppam
képp ku yàlla namm ci yow aw yiw ngay borom xam-xam nga wala ngay borom alal yàlla dana la wommatal boppam nga ñëw ci daara mu leen di xamal ni tamit ne daara xiif du ko fay mar du ko fay jéem a yàqu ab deram tamit ak ku ko mën a defit du ko fay ndax wallahu mutimmu nuurihi walaw kariha alkaafiruun ndax inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafiduun moo tax alquran mu ñuy fàttaliwaat ne lépp lu ngeen gis ñu yëkkati ko jëme ko ci attaqué daara wala yàq deru ñi yor daara na ngeen xam ne loolee lu mu metti metti ci ab xol tamit loola wàññiwut dara daara dafa mel ne sax daara di ko songu wala di ko jéem a attaqué wala di jéem a yàq ab deram dafa mel ne loolee moo jig daara moo jig l'islam moo tax alquran dañuy wax ne laa taxsabuhu charran bal huwa xayrun lakum kon nee na daara ñett ñi ñoo ko séq ñetti gaynde lañ mooy wayjur wi jàngulu day fexe ba nekk gaynde xam lan mooy alquran ak lan la bëgg ci doomam mu jaral ko nekk kiy jàngale di sëriñ daara bi day fexe ba nekk gaynde ci li muy def waaye ki ñuy jàngal tamit day fexe ba nekk gaynde nee na bu ñetti gaynde yi amee rek lañ bëgg lépp danañ ko am bu soob yàlla mu teg ca tamit ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale te mbokk mi doon ko wax fii sànq alquran soññi ñu ci te mooy joxe fi sabilillahi yàlla de nee na kan mooy lebal suñu borom fulandeel ko te suñu borom du waxantu waxati na tamit ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu ku nekk mën naa wax bañ koo def ba mu des suñu borom nee na lu ngeen joxe rek suñu borom nee na dinaa leen ko wuutalal sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis daan ne bis bu yàlla sàkk bu jant bi fenkee dana am ñaari malaaka yoo xam ne seen liggéey mooy ñaanal nit ñi nekk ci kaw suuf kenn ki ñaan gi muy ñaan mooy allahumma aati munfiqan xalafan liggéeyam lépp mooy saa bu xëyee muy ñaan mooy yàlla na nga jox kii joxe yàlla na nga wuutalal xam ngeen ne ñaanu malaaka kenn du ko delloo keneen ki ci des li muy ñaan mooy yàlla na nga jox ki nga xam ne du joxe yàlla na nga yàq alalam yàlla buy alalam barkeel yàlla alalam nekk alkane ci moom kon loolu rek ñu jeexale ko aaya bi sunu borom subhanahu wa taala wax mu tënk lépp l'islam ñaar rek moo ko yor mooy xam-xam bu ñuy joxe ci yoonu yàlla te dara jiituwu ca téere bi di alquranul karim alal bi ñuy joxe ci yoonu yàlla te yoonu yàlla dara jiituwu ci alquranul karim moo tax sallallahu alayhi wa sallam daan ne ñeetaane de bu doon am na ñaar rek ñoo jara ñee ki am xam-xam te xam-xamam mu koy joxe ci yoonu yàlla mooy ki xam téere bi di ko jàngale rek te yàlla tax ak ki am alalam di ko joxe ci yoonu yàlla kon inna alladina yatluuna kitaaba allahi wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum yarjuuna tijaratan lan tabuur mbokk yi li ñu moom muy suñu alal du lu nekk ci suñu poos mais li ñu moom mooy li yàlla wax ne moom lañ joxe fi sabilillahi waaye li nekk ci suñu poos moomuñ ko waaye li ñu xas joxe te joxe ko yàlla loolu mooy li ñu moom li garanté ndax dénk nañ ko ku mat a dénk mooy borom bi subhanahu wa taala kon maa ngi feeru mbokk mi doon laaj léegi kenn ku nekk
loo fi indi te bëgg suñu borom fulande ko nga xam ne lebaloo jaam suñu borom ngay lebal ku bëgg a xam nag noo toll fa yàlla da ngay xool ni yàlla toll fi yow da ngay xool ni alquran gi toll fi yow da ngay xool ni njabootu yàlla gi toll fi yow njabootu yàlla gi nag mooy ahlul qur'ani ahlullahi wa xaasatuhu kon maa ngi feddali waat ku indi woon dara bum ko delloo waat na am kóol de suñu borom te xam ne bu joxee fukki dërëm wóolu ki muy joxe ki muy jox balaa yow dana am junni dana am téeméer dina am ay millions dina am ay milliards kon ñu ngi barkeelu waat di yemale foofu suñu kàddu gi di ñaan mbooloo mi kenn ku nekk li nga yor ci sa poos bul yéem bul xeeb bul naw ki am juróomi dërëm bu mu xeeb juróom yi ki am téeméer bu mu xeeb waaye ki am kayitu ñaari junni bu mu ko naw ndax nag ki muy lebal la mooy borom bi subhaanahu wa taala kenn ku nekk joxel te wóolu yàlla rek li ngay joxe xol bi la te nag inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna ñu ngi jéggulu ci guddal gi jant bi dafa so waaye kaddu la yoo xam ne sëriñ bi moo ñu ko yóbbante woon ci sëriñ bi ak ndongo yi ak ñi tekk ci daara ji di leen waxal ne rek li alquran di wax ne wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun wa li misli hada ya'mal al amilun wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh billahi minash shaytanir rajim wa atii'u llaha wa atii'u rasul fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al-balaghul mubin Allahu la ilaha illa hu wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun ya ayyuhallazina amanu inna minas azwajikum wa awladikum aduwwan lakum fahzaruhum wa in tahfu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim innama amwalukum wa awladukum fitnah wallahu indahu ajrul azim fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور عليم صدق الله العظيم الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على نعمة الإيمان الحمد لله على نعمة الإسلام الحمد لله على نعمة الإحسان bokk yi fi teew ñi ngi leen di nuyu kenn ku jëlee turam ak santam ci turu sëñ Cheikh Seck mii nga xam ne moo nu fi yabal boole noo délégation go boo xam ne bii ngay gépp moom la composé moo ko composé ngay gépp ci diggante ay góor ak ay jigéen délégation boobu ñi ngi ki ko jiite di sëñ Modou Mbacké Seck di sun mag ak sëñ Saliou Seck ak man mii
ñuy ay rakk ci moom su ma limee ñooñu nag tekkiwul ne ñoom rek laa bëgg a wax waaye képp ku ko féete foofii ci wàllu rek noo man di sant te dëkk ngay ca nga bokk mu boole ci itam doomam Ismaïla yor liggéey bi ak maam Baba ñu di doomam ñu bokk ci composition ci délégation bi mu yabal ñu teewal ko ci bis bii su ma waxee loolu ba tey itam tekkiwul ne ñoom rek laa wax ne ñooy ay doomam mais képp ku ko féete foofu te composé ci ngay ak sant wu man di sant ñooñu ci doom yi la ñetteel ci def mooy lu mel ne jarbaat Mandiaye Wade ak ñi ma àndal loolu it képp koo xam ne kii ne ci wàllu jarbaat rek bu ma limee bu ma liggéey ca nga bokk ndax moom ñooñu la am ñi ci des mooy ay sët yi itam ñu mel ne Modou Mbacke Ndiaye ak ñu mel noonu ak Galas Diaw ak Ablaye Diagne ak ñëpp ñoo xam ne ñu ne ñoo nekk ngay fu ñu mën di nekk ci gi ngay gi lañ nekk wala dañaa tasaaroo ci réew mi ndax ngay benn famille la ak sant wu ci mën a askanoo kon noonu la délégation bi demee mu ne nag bis bi dafa rëy fi moom lool ba àgg ci lool su toon at yi demewut demee ak wér gi demee ni mu demee comme moom moo koy taxawul boppam ndax nim mel ak alxuraan nim mel ak njaañeen nim mel ak njaañ su tollee fii bisub alxuraan ñu yëkkati ko dara jaale ko moom ñim ko bokkal loolu ak mbég na ci mbég moo xam ne bii ne li ci xolam mënut a génn ci catu lameñam asseban nag bu ne ma demal nga waxal ma ci koo xam ne kii ne lott naa ci wax lott ci xalaat sama lamiñ jubut kon yéen rek lan fii dikkee ba tax na nee na mi ngi ciy sant lépp lu mën ndax benn bis bu toll ni ci moom nii amut ndax wëllëre gum am alxuraan ak wëllëre gum am ak waa Njaañ am ak wëllëre gum am ak tund Njaañ bii kon maa ngi leen di sant bu baax a baax ci turu ngay gépp itam ci famille bépp ak fu ñu mën di bokk ba tax na nee na su amoon adduna ak li ci biiram it taxut mu mën a fay bis bi taxut mu mën a fay alxuraan taxut mu mën a fay waa Njaañ ak waa Njaañ moo tax mu ne lu mënoon di am itam li gën a rëy fi moom gën a rëy fi xolam mooy alxuraan moo tax ci at yële dafa santoon say isma mii yor daara ji ne ko dey am naa ci alxuraan ak cofeel ak mbëggeel goo xam ne su ma sañoon mu am ab symbole boo xam ne dañu koy tudd di ma ca tudd kon dama bëgg nga seet ci njaboot yi ñoo xam ne fii lañ jànge bokk ci dëkk bi bokk ci famille bi nga tànnal ma ci ñoo xam ne seen xalima dana rafet seen alxuraan dana wow ñu bokk benn kaamil bindal ma ko ñu teg ko fii ci daara ji sëñ Isma def liggéey boobu nam ko waxee tànnal ko ci sëtam yi ñu nekkoon ci daara ji te sët yi bu ma ko waxee li ma waxoon ci bu nekk ñëpp xamee ko noonu mooy ngay képp fa bokk sant woo fa mën a bokkee nekk dëkk ba ña sant Sekk ak ña sant Ngaye ak Sekk ak ña sant Njaay ak ñëpp Jóob ak Wàdd ak Sàll ak Jaañ ak Jaw ak ñëpp benn famille lañu ñu tànn ci juróom-ñeenti xale yoo xam ne kenn ku ne sa mokkal rafet na sa xalima rafet na te wow na te bokk jàng nañ ci daara ji ba génn ñee ngi Touba ñee ngi Dakar ñee ngi Njaañ gi ñee ngi Saalum ñee ngi bitim réew ñoom ñëpp ñu bokk bind benn kaamil boo xam ne bii ne
juróom-ñeenti loxo yu bokkut ñoo ci nekk amee ku leen ci rax ci sëtam yi mooy Ismaïl mi nga xam ne doom la ak sëñ Bay mi mu tudd sëñ Bay Jaañ ñoom rek ñoo leen rax ci kaamil boobu sinon li ci ñëpp ay sëtam la mu ne woon da koy teg ci fii ñu def ko symbole ci daara ji keroog bi mu yëgee bis boobu lu ne loolu laa ci naroon waaye kaamil boobu nañ ba ko yóbbul ca ndaje ma ñu joxe ko ca daara ja teg ko ci loxol sëñ Moor mu tax ko ca sëñ Bay ak sëñ Abar ak waa njabootu Njaañ gépp ñu tegal ko ma continue ko feddree ko wëllëri woowu nga xam ne moom laa amoon ak alxuraan moom laa amoon ak ñooñu itam mu ne dafa amul lenn lu gën a rëy alxuraan ci moom itam mu boole ci wut cadre boo xam ne bii ne montre la ak ayatul kursi yi mi gën a màgg ci ayatul quraan yi mu wut ko ne bu bis baa itam nañ ma ko yóbbul boole ci la ba am ak néew ndax wóor na ko ne bu amoon ay milliards moom benn araf ci alxuraan dong moo ko ëppal importance kon lu mu ci banoon def ak lu mu ci banoon di wax alxuraan daal ci lay tàmbalee ci lay yem ci lay defee léppam comme nag waxtu bi dafa xaw a gàtt lam ñu yóbbante woon ëpp na lool lam yéene woon ak atafurlasim am na lu ma jëloon bi mu defee loolu ba pare itam muy cadre bile ak kaamil boobu juróom-ñeenti xale yi bind ak benn mu wutal ko commande ay defukaay yoo xam ne yu méngoo ak xasaayid la méngoo ak alxuraan mu bind ak ñaari xasida di jaalibatul maraaxib ak taysirul asir wutal leen ñoom tam jàppara joo xam ne méngoo nañu ko yooyu mu ne bu boo bis bàyyi nañ ma ko yóbbaaleel ca bis ba mooy yi nga xam ne moom lay moom la andi mu ne cadre bi itam su sañoon ñu wékkal ko jumaa ji wala ñu wékkal ko foo xam ne ñëpp nañ koy gis mu fasanti ko wëllëre ak waa Njaañeen fasanti ko wëllëre ak waa Njaañ nag su ma waxee la nijaay Mudu Gay sama nijaay waxoon ne Njaañ day li tax mu neex te doy waar te di ñëpp a bokk ñoo bokk lépp bokk lépp kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax di leen nuyu tey balaa te xam ne wax ji kat li ci dëng ci man la li ci jubut ci man la li ci agut ci man la li ci rafetut ci man la man tam li fi man sama yéen yëpp loolu waaye kenn ku ne ak na ko yàlla bindee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mel na ay abyaat yoo xam dañ ko barkeeloo woon ci bis bi mu dellu ci Serigne Mbaye ak góor gi a'uuzu bil ilaahi tey ma delluwaat ci bismillahi ngir ma door fii abyaat tey fàttaleeti ngir qur'aanu moo ko wax fa zakkirin nafaatis lii moo tax fa cheikhuna aboubacar sëñ Mbay Jaañ lay bëgg a way ngir fàttaleeti waa Njaañ mu doon sëriñ bu mat sëriñ ci diine liimaanu wal islaamu nag ñooy seede ak taalubeem yitam matoon na fépp mboolem kemam ya ñépp moo ca ëpp te lii ma wax Cheikh Fallu ak Cheikh Abdoulaye ñim séqaloon ñooy seede laaj leen bay laaj daana fi bay ay tool yu rëy lum ca ñoral num mën a toll mu jébbal borom belal taxoon na Cheikh Abdoul Ahad nee na ko woon bisub keroog yowmal qiyaam ñooy bokk yoon dinaa ne cas ci sab loxo teg ci loxol borom Tuubaa bisub keroog yàlla na nu xool dinaa ne cas ci sab loxo teg ci loxol borom Tuubaa bisub keroog yàlla na nu xool Ababacar kiimaan la woon te ak dundam lépp la jaay jëndee ngërëm ci ay jëfam ku ñàkk ay caaxaan la woon te dëgg am kersa lool lu mu mës a wax muy dëgg lu mu mës a am jox na ko Seex Bàmba ak ñoñam te sax ci jàngaleeg liggéey yar ay nitam te am ngor ak jom ci dëkkub maamam bii saxal fi lépp lam bëggoon ci dëkk bii saxal fi diine ak liggéey ak maandu tàggat ci njiit yu tàggat ca it jëwriñ yu baax yu maandu yaare yi jëf yaa ame may Seex Babacar ku soppulit man sopp naa Ababacar yal nañu yàlla buur ba taas ci barke yal nañu yàlla buur bi taas sa barke ci darajey qur'aanu ak sunub sang salla wa sallama alayhi llaahu fil aali wa sahbi wa man walaahu a'uuzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim fas yéene barkeelu rek yëkkati ci xasida bu gàtt rek mu
doxal liggéey bi. akramani lakramu bil kitaabi bila waadatin wala itaabi akramani lakramu bil kitaabi bila waadatin wala itaabi لخدنني تفسير وتاويلا مغن لدي خلدا تنويلا قراءة القرآن للجنان لي جنة ثابت يا جناني رفعني القرآن رفع الخبدا من ساءه تخدمي فانخفضا أتاني يا ذكر الحكيم من جعل أموري أكبر رداء فليجعل إذا قرأت أو كتبت أرولا إبليس فورا مع من تخولا lu gone tuut ci Njaañ xam na ko muy sunu wayjur di Serigne Ibra Kane Niang di nuyu mboolem ñi nga àndal Serigne Mokhtar Diagne imam sunu baay Serigne Mor Côte d'Ivoire nu ngi siyaar tam Serigne Saliou Mbacké di ko jox wàccuwaayam ak mboolem ñi nga xam ne ñi ci tant bi bala maa dugg ci wax ji nag di présenter Dame Kombodj mooy sama mag mais bi ñuy lim délégation bi daa fekk boobu ñëwagul woon mooy sama kilifa di sama mag nekkal ma Touba doom ju may maye Touba moo koy maye moo koy ñaanal du ma sama doom jaral lu ma déplacé dem Touba tam ne fa ànd ak Dame Ndaw sama rak moo topp si man ànd ak Diop Niang sama rak sama baay Ibra Kane Niang ànd ak ki doon yëkkati xasaay di léegi muy Serigne Cheikh Gaye Ndiaye di doomu sama nijaay Yàlla Ndiaye day sama sang ba pare di sama rak di sama jarbaat ci wàllu ndeer ndax yaayam sama mag la ànd ak Njaga Ñang boom Baye boole moom itam fii lañ ko fekk waaye ñu ngi ànd ak Baye Touba Dieng di sama rakk moom itam nga xam ne yaayam ak sama yaay du ñu ñaari nit kenn lañu ñooñu nag ak sama soxna yi sama rakk yi ki ci mag mooy Ami Sarr mi ngi ànd ak Joor ak sama soxna Ndawa Mbodj ak sama doom yi ak sama sëriñ yëpp ak Anta Gaye Ñang fàttewoon naa Anta Gaye Ñang waaw mooy mag Ami Sarr tuuti kon ñoom ñëpp ak waa Ñangeen gépp rek àndandoo nañ ñëw ci délégation bi waaye bala maa dugg ci loolu damay joxe rek benn historique bu ndaw moo di 1956 sunu maam Mor Sey Diagne di bàyyi Bàcc Diagne moom lañ fekkoon mu nekk ilimaani Njaañ ba pare nekk borom Njaañ waaye nag dafa bëggoon gone comme ni sëñ Saliou Mbacké meloon ci xale yi dama ko daan wax yow Maam Mor Njaañ yaa fi mag yaa fi raw boo julli timis rek Falaqeeg Naas ngay jàng booy julli suba Falaqeeg Naas ngay jàng lu tax loolu mu ne ma da ngaa sob waaye boo jullee suba boo jullee timis jàng Falaqeeg Naas dana la sàmm ba bët set boo xëyee julli suba jàng Falaqeeg Naas dana la sàmm ba jant so ma ne ko loolu da jar di ko jàng toujours kon loolu mooy benn historique mais ci bis bi ñu wootee sunu Baye Mbaye Diagne Baye Mbaye Diagne moo doon jàngal boppam kaamil bi laylatul xadri ak gàmmo ba pare di recevoir gan ñi waaye bi ñu demee diir rek sunu baay bii waa këram ngeen léegi di Baye Cheikh Ndiaye Seck yàlla yàlla dolli ko wér te guddal fanam ta dolli barke mooy ñëw di tari kaamil bi Baye Mbaye di recevoir ay ganam kon loolu du tey lu yàgg la kon lu wolof nee na lu yàgg dëgg la ba mu dox tuuti Serigne Ndiaga Diagne imam yàlla fi yàgg loolu te wér ñëw aw Baye Cheikh Ndiaye Seck ci kaamil bi waaye ñu dox tuuti rek Serigne Mor Diagne Xadimal Xadim ñëw ak doomi Dame Kombodj
ñu aw sëñ Njaga Jaañ ba tey bi màggal gi gàmmu gi Laylatul Qadr passé am nañ defe naa 115 xale yu ndaw yoo xam ne ku nekk toog na tari kaamil bi loolu nag sama wayjur wi ñu boole ci bis bi li ko ci boole dafa bari ndax Baye Mbaye Jaañ de bu mosaan ubbi kaamil bi jukki bi muy jëkk a génne moom la koy jox ba ca topp mu jox ko Baye Lamine Jaw ba ca topp mu jox ko Baye Tafa Sëy door a seet keneen ku muy jox te ñooñu seeni doom a ngi fi mbaa seeni sët li may wax nii loolu am na seede bi ci topp mooy man mas nañu woote gàmmo ñu ñi barkeelu ñëpp barkeelu bañ ne kon Ibra Kane ñang ni ñëw eggalee guddi gi ma daal di jóg ànd ak sama gàngoor antal karimu am na xaddi mu wuti ci géew bi ñu ñëw rek ñu daan ñii ma ñëw ma ne mag ñi fekke woon sama ngénte yéen seenu ñaan nangu na ndax bis ba da ngeen ne woon yàlla na dund ba aw baayam tey Ibra Kane ñang maa koy aw ci te ant bi tey li may wax sëñ Amar a ngi toog ñu dégg la may wax ak sëñ Njaga keroog maa jàng gàmmu gi ba bët setu rek te taal moom lamp niituma téere li may jàng lépp dafa mokk jàng naa mu xaddimaat jàng jës bu jàng muwaay bu jàng raaya tax mis bët set kon loolu historique la sama baay Ibra Kane ñang nag moom moo daan jàng gàmmu gi ak Laylatul Qadr ñi ko doon aw Baye Ceerno Taal ca la bokk Baye Lamine Jaw Baye Njaay Gay ca Kër Manumbe ak Amar Diop Baye ma xaali sama nijaay Basiru Géey ak sa Baye Mut Diop ñu sës ci kër Baye Mbay ak Baye Tafa Diallo ak Baye Góora Gàdd Papa Ibra Kane ñooñu ñoo ko doon aw ak Baye Cheikh Thiam mooy Cheikh Thiam mi ci kër Baye Malick Thiam magam jooju ci ñu doon aw sama papa la bokk dañuy laxas seen digg di juyeloo booba rajo amul jàng doole rek ba keroog ma ko awee maa ko génne ci tànt bi loolu tam benn historique la boobu xale yi war nañ ko xam kon nag bu fekkente ne dañuy woote bis alxuraan tudde ko sëriñ daara te li tax daara taxaw loolu la Ibra Kane doon def jàjju ba jàng julli bay foo jógee tool ya loolu ab jukki foo jëm te jàkka ja loolu rek loolu doon liggéey moo doon liggéeyam léegi nag man maa ko wutu ci njaboot gi yëpp ñi sama ginnaaw depuis 1975 la sama turandoo Njaga Seeni jël baatum ñegeen teg ko ci sama loxo ñi ko fi wutu ñëpp kenn teggi ko ba tey jii may wax ak yéen kon loolu am na lu tax mu mën a nekk kon nag man xaw ma kenn waaye bis bii li ma dund ci àddina musuma da am bànneex bu mel ne bisub tey jii musuma ko am te itam ñaar ñi ko seq sama baay Seen Njaay da daan jóge këram ñëw yendu sama papa ñuy yendu di waxtaan xam nga donga ak morom ja kon loolu lu baax la lu rafet la waaye ñi ko def yàlla yàlla tàmm leen yàlla taxaw leen yàlla yëkkati seen daraja ba mu gën a kawe comme ni alxuraan gën a kawe lu yàlla bind yàlla ko yàlla defee ñooñ ñu gën leen a kawe balaa boobu nag sama nijaay Modou Diagne Gueye moom laa bëggoon mu ñëw joxeel ma cadeau yi nga xam ne moom lañ fi indi indi nañ fi ci alxuraan ay kaamil bala maa lim kaamil yi sax li ñuy jàng te jagleel ko bési loolu laay jëkk a wax man jàng naa fukki kaamil ak benn Abdou Fall Abdourahim sama doom jàng juróom-ñaari kaamil Abdou Xudoos si daara jële jàng na juróomi kaamil kon boo ko boolee mu war a nekk ñaar fukki kaamil ak ñett yoo xam ne jàng nañ ko jagale ko bis bi kaamil itam indi naa ci Uroofi Tuuba ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett andi naa benn paquet boo xam ne juróomi kaamil lay bind andi naa ci lañset yi ñuy wate dongo yi fukki paquet andi naa ci lañset yi sëriñ yi war a watoo fukki paquet andi naa tam ay recevoir juróomi paquet bu nekk 12 moo ci nekk nga xam ne moom la ñuy wate dongo yi lee mooy li sëriñ si watoo yooyu mooy wat dongo yi waaw yeneen yu ndaw yi mooy wat sëriñ si xottil naa tam sëriñ andi naa juróom benn paquet ay bic yi nga xam ne ci la ñuy bindee kaamil yi ak ñaari film ak
juróom-benni xasaayit ñaari muwaayibu ñaari muxaddimaat ñaari jës bu xotti sëriñ bi ñetti abdu defal ko kado am na mbaxana daal yi nag laa jëndul waaye ambulon bi jar daal yi 10 000 francs mi ngi nii boole ci tam 300 000 sama nijaay am nga joxe yaa may joxe lu may joxe lu ne yaa koy joxe yaay sama kilifa di sama lépp boole si tam ci la bokk lépp ci la bokk liñ fi indi lépp ci daara ji jël si ñooy wane ne kon ki ñu tuddee bis bi sëriñ daara la woon donga daara la woon waaye taawam itam gàlli wuñu mujj wuñ fësëfatam mi réer fa ma nekk ca Ndakaaru man jumaa ja ma nekk man maay ilimaan raatib jëg waaye nag léeg-léeg may xutba ba yàgg ma làkk pël alpulaar wii ko si mbeewo ngati kodo rawandu ersi ñu ne lii loolu ñu ne ma ne bu boy màttee gan xaj dana rus loolu la alpulaar wax si mbeewo ngati kodo rawandu ersi mart defe naa xaj dañ ci gën a xam ne béy ñu ne waaw lii loolu ma ne bu Baay Faal bi taxawee fii di jàngale julli waa Tijaan yi ne ñoo moom julli kon nu ñu war a def ñu reetaan loolu lañ fa nekk waaye Njaañ mooy sama lépp mooy sama fépp du ma daloo Ndakaaru mbubb silib yi may gis sax Njaañ laa koy daloo barke alxuraan karim su may ñëw jënd juróom bu ma ñëwee léemu daloo delloo daal téeméer bu may ñëw fii laa koy daloo joxe naa ndigal tam fu mu ma mën a dee nañ may indi Njaañ ndigal laa jox sama waa kër ñëpp fu ma mën a dee ci àdduna rek nañ may indi Njaañ suur ma Soofas Njaañ moom ñu menaaw loolu nag su amee kenn ci nun ne jàpp ne maay man mooy moom maay man moo sëñ bi xaadim nag sama doom la sama xarit la loolu moo tax ma def lii nga xam ne moom laa ko defal te daara moom daara rek la man nag daara nag dafa metti sama nijaay solol ko mbubb mi mbaxanaa ngi ci lépp ngi ci na ko sol bismillaahi rahmaani barke Seexul Xadiim ràpp ak jàmm ta nga ràppal ko kaala gaa ngi noonu mbaxana maa ngi fi génne ko jox ko bu sol mbaxana maa ngi nii jox ko defaral mu jekk jox ko jëgu daal yi waaw kay kon na mu ngoo mi ngi nii jot na kon nag dara lu baax jomb la barke alxuraan karim li ñëwagut moo ëpp li fi ne barke sëñ Tuubaa tey sëñ bi jigéen ñi doo ko gis nga sol asalaam ba xam ne gaal yi kon nag demal wan leen doole si kol geeg yëpp beneen bi ci topp Serigne Amar Diagne te jamono yooyu ma leen doon nettali dama leen a waxoon ne man Serigne Amar Diagne mooy sama Serigne Diagne Baye Mbaye Diagne mag ñi leen seen Serigne Diagne te boobu Baye Mbaye Diagne dara jotu ko ma ne man Serigne Amar Diagne mooy sama Serigne Diagne te loolu li koy firndeel Modou Niang ba mu juddoo ci Dakar 30 décembre 76 damaa dégg ñëw Njaañ na ko yaa ko tudd si sëñ Amar a jóge fii dem tuddi ko Dakar xam nañ ni barke sëñ Bamba